bismillahi irrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi suñu kilifa yu baax yi ci jotaay bi sëñ Abdul Quddus moom sëñ Xaalit ñu di ko ziyaar bu baax di ko ziyaar itam di ziyaar itam sëñ Mouhamadou Xaw Balla sëñ Kara di ko ndokkeel bu baax itam ci tudde gi nga xam ne moom lañ ko tudde bis bi tudde ko waajuram te mu teewal fii sëñ Xaarim ak mboolem njaboot gi yépp. ginnaaw loolu dañuy dugg rek ci waxtaan wi. ni ko sëñ Cheikh waxe léegi rek waxtaan wi dañoo waxoon nañu waxtaan ci lu aju ci liggéey ci yoonu murit loolu nag waxtaan bu am solo la bu mat di waxtaane lay tam waaye ba dañ cee agsi faw ñu wax ne yàlla bi mu bind doomu aadama la tax mu bind doomu aadama mooy mu jaamu ko fii ci kaw suuf. suñu borom dafa wax ci alquran ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun waxaat ne itam ne yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum la'allakum tattaqun wax ne itam ne inna ja'alna ma ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. kon wax na ci bërëb yu baree bari ne li tax mu bind doomu aadama indi ko ci kaw suuf tàggatal ko mbooleem li nekk ci kaw suuf mu di ko jëfandikoo nu mu ko neexee dafa bëgg doomu aadama jaamu ko fi. ni mu koy jaamoo mooy li yàlla digle mu di ci jéem kem kàttanam li yàlla tere mu di ko moytu kem kàttanam. loolu mooy xàqi suñ borom ci jaam ñëpp. bu ko defee nag kon loolu mooy jubluwaay bi mooy jaamu yàlla moo nu fi bàyyi moo nu fi indi itam moo nu fi bàyyi ni ko suñu taxaa mu baax muy waxee. léegi nag liggéey li tax mënta ñàkk mooy lekk buñ ko defut dañuy faatu man nit ki bu lekkut ay fan yu néew mu daldi faatu moom moo tax lekk mënta ñàkk. ginnaaw lekk mënta ñàkk nag te yàlla bëggul ku jëlee fi jàmbur mbaa kuy dunde wala muy jëfandikoo lu moomul moo tax yàlla digle liggéey mooy fàggu lu leew la ko suñu war a di daa tudde loolu mooy indi liggéey muy loo xam ne mënta ñàkk ngir am loolu jàpp ba mën fee nekk di def li nu fi indi te bàyyi nu fi muy jaamu yàlla. tàmbali boobu lu mënta ñàkk la ndax faw doomu aadama am na loo xam ne da koy fàtte léeg-léeg day jiital liggéey ak wut alal ak wut daraja ba fàtte li ko fi indoon te yàlla bindunu ngir nuy commerce kese mbaa nuy fàggu alal kese mbaa ñuy wut daraja kese loolu taxul yàlla bindunu li tax yàlla bindunu mooy nu jàmm ko. Seydina Muaaz ibnu Jabal dafa wax ni benn bis yónnente bi damaa togg ñu bokk benn warukaay ne yónnente bi ne ma yaa Muaaz atadri ma xaqullahi taala ala al ibad ndax xam nga xàq ji nga xam ne moom la yàlla am ci jaam ñi mooy moom la jaam ñi amee suñu borom tabaraka wa taala ndax xàq jooju xam nga ko ne ma ne ko loolu de xawuma ko mooy allahu wa rasuluhu alam yàllaa ko xam
ak yonenteem ne mu ne ma xaqullahi ala al ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an doomu aadama yi xaq ji ñu ameel suñ borom mooy ñu jaamu ko te bañ koo bokkaale ak dara xam ne yàlla rek mooy yàlla lu dul yàlla ak jaamam la nee na yonent bi Seydina Muaz nee na moom wax loolu kon loolu dañ ci dégg ni doomu aadama yi amel nañ xàq joo xam ne amel nañ ko suñu borom te moo ñu jaamu ko te bañ ko boole dara li sëñ bay jaxate wax ne jullit du yàlla yéefar du yàlla kenn du yàlla yàlla di yàlla yaakaar naa noonu la ko wax sëñ bi jaxate loolu mooy li wér kon loolu mooy xàq bi nekk ji bu ko defee nag ngir ñu jaamu yàlla wala fi dañuy wax ne saaku bu taxawul bu defu dara du taxaw faw suñu jëmm ji am kàttan yuñ mën a jaamu yàlla loolu mu indi kon faw nu wuti kër këri liggéey ngir am lu nu jàpp ba mën ko jaamu yàlla liggéey bi ngay liggéey nag ngir am loolu dëgërloo ba mën a jaamu yàlla ci kaw suuf loolu sax fi ne ak jaamu yàlla la ko yàlla def ak jaamu yàlla la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne as-saa'i ala al armalati wal miskini kal mujahidi fi sabilillah ki nga xam ne day kër kër yi di wut lu mu yóbbu këram ngir dundale ko ak njabootam yonente bi dara wax ne kookee moo kuy jihaad ci yoon yàlla ñoo yem ab yoon ñoo yem benn tolluwaay leen di yàlla faye leen yàlla di faye ñooy tolloo kon liggéey ba tey ak jaamu yàlla la jullit bi su fekkee ne da koy def yéene ca lum jàpp ba mën a jaamu yàlla ak lum dundale ak njabootam loolu yi ak jaamu yàlla lay doon ci moom moo tax boo gisee ci lislaam suñu borom soññee ci alquran yonente bi alayhi salaatu wasalaam it wax ci lu bare bari suñu borom wax na ne famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur wax na itam fa idaa qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah mooy su ngeen defee jaamu yàlla yi ngeen def ba noppi ci julli ci waxtu yañ ko farataale na ngeen dem nag wuti danga am ci xéewal yàlla yi ngeen kër yi wuti lu ngeen am te mooy liggéey yonente bi sax sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne ma akala ahadun taaman xayran min an yakuna min amali yadihi nit ki li muy lekk amul lu ca gën lam liggéey ñàkk ko liggéey ko ci loxol boppam Seydina Umar ibn al-Khattab wax nañ ne daana wax ni man de dinaa gis nit mu yëmb lool man naw ko lool fonk ko waaye su ma laajee luy métier ñu ne ma amul métier mu daal di rotti sama bët mooy loolu moo ko tegati fenn Seydina Omar doon ko bëgg liggéey te fonk mas naa ñëw ci jàkka ji fekk fa jenn waay yoo xam ni daa nekk rek di tudd yàlla ak di jaamu yàlla Seydina Omar laaj waaw kii lu ko tee liggéey ñu ne day jaamu yàlla mu ne ku koy dundal ñu ne ko magam wala rakkam mu ne mag ji day ko gën ndax mag ji ginnaaw mi ngay liggéey di dund di ko dundaaleel moom mii kooku moo ko ëpp yoon ndax lépp lu mu def ci lu baax fi ne mag ji dana ci am ca tuyaaba kon liggéey ci lislaam foofu la fonk foofu la toll waaye nag bu ñuy wax liggéey fàggu lu lew moo tax ñu wax Sëñ Tuubaa ci mbindam doo gis mukk fi ne mu jëfandikoo baatu amal wala boog néew na wala boog man gisaguma ko ñu gëstukat yu bari wax nañ ne du ko jëfandikoo li muy jëfandikoo mooy kasbul xalaal wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin loolu lay wax mooy sàkk lu lew dana ñëw léegi ci fi ko sëñ bi teg moom liggéey ak li mu ko fonke moo tax kon Sëñ Tuubaa lim daa digle mooy sàkk lu lew dawul waxu liggéey lim daa wax mooy sàkk lu lew iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa mooy daa yéen murid yi na ngeen di sàkku lu lew kulla saa waxtu bu ne nag moom bu leen ko bàyyi bu leen dàcc
bu leen dellu ginnaaw ci sàkku lu lew da ci daa teg ne bi aklihi yabdul huda wa taa wax ju am solo mooy lekk lu lew ci boo koy def ci ngay mën a jëf lu yàlla nangu ci ngay mën a jëfit lu baax ci ngay mën a sax ñaan yàlla nangu ki nga xam ne li muy jëfandikoo li muy lekk lewut kooku lu mu ñaan yàlla du ko nangu lu mu def ci jaamu yàlla du ko nangu Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam wax nañu ci xadis boo xam ni Seydina Muhammad wax Seydina Muhammad la mu wax ne nit ki dana sonn lool ci jaamu yàlla nekk ca àll ba itam jëpp di jëf ju baax di jaamu yàlla ak di ñaan dëkk yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi te fekk yàlla du ci nangu dara ci la bay ñaan du ko wuyu annaa yustajaabu lahu mooy kenn du ko faale yàlla du ko faale du ko wuyu te ma ngay sonn lool nag dëkk ci def lu baax ak jaamu yàlla di wax yaa rabbi te yàlla du ko faale la tax yàlla du ko faale mooy lan mooy ne suñ Seydina Muhammad dafa wax ne mooy koo xam ni mat'amuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa ghudhiya bil xaraami fa anna yustajaabu lahu mooy li muy lekk dafa xaraam mooy dafa lewut li muy naan lewut lim sol jëndewu ko ci anu ju lew yaramum wépp li ko màggal ba toll ni mu toll ci lu xaraam la lu dund moo tax yàlla du ko nangu du nangu mukk du ko wuyu mukk anna yustajaabu lahu kon bu ñu wax liggéey itam fàggu lu lew ni ko sëñ bi di tuddee moo tax ñuy wax mooy fàggu lu lew di sëñ bi wax ne fa kun xalaalan in aradta an tutia allaha wa rasula ya hada al mutia loolu sëñ bi wax mooy su fekkee bëgg ngaa topp yàlla te bëgg li ngay def ci lu baax yàlla noonu ko na ngay lekk lu lew di sàkk lu lew kon loolu bu ñu waxee liggéey mooy sàkku lu lew rek liggéey nag lu am solo la ndax bari na lu mu lay jariñ ci sa jëmm waxuma la ak dund gi nga ci dund ak sa njaboot ci dund bokk na ci li njariñi liggéey mooy dalay génne ci tayel ki nga xam ne du liggéey du def dara tëdd rek foo ko fekk nit ku tayel lay doon nit ku ñàkk njariñ lay doon ci liggéey nag dooleem day yokk doolee yaramam day yokk cawarteem du yokk kattanam du yokk loolu rek fi ne jar na liggéey bu dul ko nag yeneen njariñ yi bokk na ci liggéey njariñ yi ci ne mooy dana tax nit ki du aajowoo keneen ku may yàlla nit ki nga xam ne waxtu wu ne dañ koy dimbali di ko jox di ko defal léppam bu dee nit ku bari kersa ci kersa lay dëkk ndax asgor du bëgg ñu koy defal léppam day bëgg moom di def ak di joxe waaye bëggut waxtu wu ne moom rek mu ñu koy joxe kon liggéey dana tax fegu dana tax génne ci kersa ñu lay jox ak di la dimbali teew mënaloo sa bopp kon liggéey dana tax sàmm sa ndoxum xar kanam ni ko wala fi waxe ba tey liggéey bokk na ci yi nga xam ne dañuy sabab ak taxe ëllëg yowmal xiyaam ndax wax naa léegi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne liggéey dafa bokk ci ak jaamu yàlla suñu borom da ko boole ci ak ci jaamu yàlla yi nga xam ne soo ci yéenee fegu ak am loo jàpp ba mën a dundal sa bopp dundal sa njaboot dañ ci amaale yoolu ak jaamu yàlla kon nag benn la ci yi sabab ak texe ëllëg moo tax sëriñ bi daa digle bu baax a baax liggéey ak fàggu lu lew ni ma ko waxee léegi bu ñu seetloo murid yu jëkk ya
ña Sëñ Tuubaa yaraloon seen bopp yaraloon boppam bopp kenn ku ci ne am nga dëkk nekk fa di fa jaamu yàlla di fa liggéey mën nañ cee lim lu bare loo xam ne kenn ku ne da ngay wax ne fii duñ sax doon benn dëkk. gis nga borom Darou Mouhty mii nu nekk fi moom sëñ Paate Jeng wax na ne 40 kilomètres yu wér da Cerno tooloo maa ko wër maanaam 40 kilomètres carré moo doon ay toolam moom borom Darou Mouhty biir 40 kilomètres yi ci la Darou Mouhty nekk ci la Koso nekk ci la dëkk yi ngeen xam yépp nag te moom ci jamono wax nañ ne li lépp daanaka la daa bay li ci daa booy lu néew a néew kon te kooku Sëñ Tuubaa moo ko yar jëmbat ci moom bëgg liggéey ak bëgg a sàkk lu lew borom Darou Mouhty xam ngeen ne ku fonk liggéey la woon mësta ndongu ndaw lu am kàttan toll ci liggéey mën a liggéey ba pare toog defu dara wax ne fii xam ngeen ne ci penc bi la toog waaye bu masaa toog bu ñuy seetle dara ñay liggéey lay jëkk a jox yoo xam ne joxal ña nga xam li gerte ak ñay def nangam ak ña nga xam ne toog nañ defuñu dara ñoom lañ mujj jox mag ñi daa toog fi moom wax nañ ne dawut nangu sax kenn ku toog ak loxoy kese da leen daa jox sax ay biteel ne leen ñuy far melantaan li ci def bu feesee ñuy tuuti waaye toog loxoy kese defoo dara loolu mosu ko nangu ba ci mu jëm mu nekk mag teewul daa dem ci tool yi moom borom Darou Mouhty Koso gis ngeen bi mu koy sanc boo fekk na muy mag te teewul ba mu ko sancee itam buñ ma saa xëy moo dongo yi ànd dem ci tool yi wax nañ ne itam bu ma saa nekk ci tool yi itam képp ku ñëw ci ñi nga xam ne mag ñi bëgg a toog wax nañ daa defarlu gopp yu ëpp yéen ñi liggéey teg ko ku ñëw bëgg a toog su la rusul da ngay wax ne jël ci gopp yi nga dem ci tool yi su la rusee nag day jël boppam gopp bi tàmbali nekk nar a nekk ci tool bi nga ne ko sëñ bi liggéey du ma ko seetaan mu bàyyi nag gopp nga nekk ci liggéey waaye mësta nangu ku toog rek loxoy kese deful dara sëñ Cheikh Abdou Samad gis ngeen muy natt li waaye ji nga xam ne dañ ko indi ci borom Darou Mouhty ngir mu ñaanal ko borom Darou Mouhty laaj lu ko dal ñu ne moom daa tàggal ko sagom ñu ne lu ko tax mu tàggal ko sagom ñu ne doon gër daal ay mbir yu kenn xamul ba xel mi jaxasoo mu ne leen du ma ko ñaanal ndax moom ndaw lu toll nii toll ci liggéey am kattan wala dem liggéey yoo xanaa nekk bi di gër ba sa xel jaxasoo kooku du ma ko ñaanal loolu si sama laa dégg mu koy nat li ci nga yëgati kon moom mësta nangu ku toll ci digg dooleem wala liggéey dara gàllankoor la nga nekk rek ma bëgg a nekk am yeewu si yàlla mosa ci loolu noonu yi borom Darou Mouhty nekke woon fii nag noonu yi la mag ñi Sëñ Tuubaa yaroon ñëpp fonke woon liggéey noonu lañ nekk woon te seen bërëb yi nekkoon ci misaal xam ngeen ne sëñ Mamour Diarra fuñ ko tuddee dañ tudd borom Saam te ab dëkkam la boo xam ni dafa nekkoon di fa jaamu yàlla di fa liggéey di fàggul lew te ni mu sance Saam noonu la sance Misra bu Misra gi ngeen xam ak Bustaan ak feneen maam Cheikh Anta ku ko tudd da nga tudd Gaawaan da nga tudd yi daf fi wax càqami te yooyu ay dëkk la yoo xam ne moo ko sanc nekk fa di jaamu yàlla ak di liggéey di fàggulu lew di ci yóbbu addiye ak di dundal ak njabootam ñi ko yàlla booleel sëñ Balla Cooro masalan ku ko dégg da nga dégg fi ñuy wax kër Sërif ca Kajoor wala Mbàkke ca Saalum wala Mbaam ay dëkkam la yoo xam ne dafa nekkoon di jaamu yàlla di fa liggéey sëñ ma numbe ku ko dégg di nga dégg Xabaan da nga dégg fi ñuy wax kër Magéey ak Daaru ak fu mel ne Saam ak Dendey masalan yëpp ay dëkkam la yoo xam ne moo fa nekkoon di fa jaamu yàlla sëñ Mbàkke Buso nga xam ne am borom xam-xam la woon boo xam ne xam-xam dong moo koy tiroon waaye teewul am nay dëkk yoo xam ne dafa nekkoon di fa jaamu yàlla di fa liggéey Daarul Maraam ak fu ñuy wax Daaru Shakur ak Xadayiqul Fadayil ak al Azhar yooyu ay dëkkam la
muy dem rek sëñ Mouhamadou Lamine Gaye mu baax ma ku ko dégg da nga dégg Firdawsi da nga dégg Kaylaan ak Jaylaan ak Touba Kan ak Minnatu al Uliya ak Bushra ak yeneen ak yeneen da nga dégg dëkk yooyu yëpp ay dëkk ma te dafa nekkoon dafa yar ak njaboot di leen liggéeyloo di leen xiir ci jaamu yàlla ak liggéey sëñ Mbay Jaxate mi nga xam ne moom it ku dëddu adduna woon ci ñu gënoon dëddu adduna ci la bokk gis ngeen way yi mu def ci biñ koy woo ngir mu doon xëy ba fa ne ca dëkkam ba mu ko teewlu waaye way yoo xam day wax xool waaw mu am na dëkk sax waaye dafa bàyyee xam nga sëñ Mbay Jaxate doom yi sëñ Xaadima Jaxate Kalal dafa am jamono yoo xam ne moo doon xalifa ba ñu woo ko nag bëgg mu dem fa nekk ci xilaafa ga mu def ci nag ay way yoo xam ni day wane ne moom dafa dëddu lépp adduna soxlaatu dara ba mu fa jógee dafa la soxlaatu dara foofee waaye teewul li muy dëddu am nay dëkk am na ñuy wax Daaru Sanusi ab dëkk ma sëñ Cheikh sëñ Balla Fari Jeng Masaral am na fu ñuy wax Daaru Jeng ak Colom ak Kër Xaar ak feneen ak feneen yooyu ay dëkk ma sëñ Daaru Asan Njaay da ngay am na dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam ak Daaru Njaay Daaru Xadim Touba Njaay ak feneen ak feneen sëñ Masamba Diop Sam moom am na Daaru Sam ku ne dégg na ko li ma bëgg wax mooy magi murid yëpp boo leen toppee dañuy gis ne ñoom seen yitte moo doon ñaar jaamu yàlla ak liggéey loolu ci la sëñ bi tabax yoon wi nii sëñ Tuubaa daa wax ne jaamu yàlla mooy maye teraangay ëllëg liggéey nag mooy maye teraangay fii ci àdduna moo tax mu daa wax ne ñaar yooyu neen ko fonk moo tax boo seetloo tubaab yi ci atum wala état bu Sénégal ministère bi yore affaire plan en atum 1960 wax na ne def na jàngat boo xam ne gis na ne am na ñaari téeméeri dëkki murit yoo xam ni dañ ko sos ngir di fa liggéey ñaari téeméeri dëkk yoo xam ne ay murit ko moom sos ko sanc ko di fa liggéey ngir liggéey kese buñ seetloo docteur Khadim Sylla mi nga xam ne defoon thèse am ci wàllu gu mel noonu la ko def waaye wax na moom ne am na ñeenti téeméeri dëkk yoo xam ni ay murit ko sanc ngir di fa liggéey ak di jaam yàlla kon dangay ne murit yi moom bu dee war liggéey sëñ bi xiiroon na leen ci ña nga ca woon itam di ca dox ba loolu moo tax fi mu ne nii économie bu Sénégal mën nañ ne murit yi ñoo ko téye ci wàll yëpp nag ba ci liggéeyu social yi ñu def nii commerce bi fànn boo dem rek dañuy gis ne murit yi buñ ci génne buñ xëyoon suba téye seen loxo lu bari taxaw ci économie bu Sénégal loolu nag kon aw sas la ci nun murit yu yees yi nii nga xam ne fekk nu fa mag ñi fekk nu fa sëñ bi ku ne xam ne jamono mi ngi dox murit gi itam mi ngi dox sëñ bi mi ngi bëgg a yàggagul sax waaye mi ngi bëgg a yàgg ñun ñi fi juddu nga xam ne yàggagul nga xam ne ci 80 léegi lañu juddu boo seetloo dañoo xëy suba noonu bëgg a indi suñu mbirutu bopp boo xam ni kenn xamul fu mu jàllaloo moo tax jot na nag ñuy delluwaat ca sëñ ba ci boobu nga xam ne mooy borom bi sëñ Tuubaa mi sos yoon wi di borom yoon wi lenn lu ne wax na ci lenn lu itam digle na ci sëñ Mbay Jaxate ne sëriñ bi wax na digle na def na lu gis it sëriñ bi wax na bind na def na lu gis te digle na li ko war lépp def na ko mooy bind na wax na def na lu gis mbindum sëñ Tuubaa moom nag buñ ca delloo tënk ci suñu bopp duñ juum duñu jaaxle duñu jàdd yoon liggéey nag ab poñ la ci yoon yi boo xam ni mun ci ñàkk kon jot na nu delluwaat ci fonk liggéey te liggéey nag ni ko sëñ bi waxee rek fàggu lu lew bañ di dugg ci li ñu tudd léegi ay business ak mbir yoo xam ne alal noo ko mën a amee rek amee ko noonu loolu yàlla musal loolu baaxul bu ko defee ñu xam ne liggéey itam xëy na foofu lay jeexale soo ko am na ay laaj yu aju ci waxtaan bi
bu ko defee liggéey ñu xam ne jombut kenn liggéey bu ñu seetloo ñi yàlla gën a fonk ci jàmm mu yonente yi kenn ku fi ne boo ñëwee ci jamono danga am métier mu la yàlla jagleel moo xam ne yàlla da ca jublu jàngale ne métier moomee jombut kenn ci doomu aadama ndax ñi mooy ñi yàlla tànn mooy safwatu xalqillaahi ci misaal Seydina Muusa ab sàmm la woon ndax gis nañ suñu borom wax ci alxuraan ne inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya haatayni ala an taajurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indik te mooy ba muy sàmmal Seydina Shuaybu aywa kon kooku sàmm na juróom-ñetti at yoo xam ne ko sàmmal Shuaybu ngir mu may ko soxna xam nga soxna soosu booba soxna jafe na juróom-ñetti at mu di ko liggéey di jox Shuaybu bu juróom-ñetti at yi matee nag mënu koo may soxna. Seydina Noox suñu borom xamal nañu ci alxuraan ne maanaam ministère la mooy doon liggéey ci ay dénk ak di yat fa awxaynaa ilayhi an isna'il fulka bi a'yunina wa wahyina. Seydina Ibrahim moo doomam Seydina Ismaayil mën nañ ne ay maçon lañ woon ndax yàlla leen digal ñu tabax Kaaba ga ñoom ñaar ñu lijjanti wut suuf danga am wut lañ koy booleel lañ koy tooyale lu lépp fexe ba lijjanti ba tabax Kaaba ga mooy li suñu borom wax ne wa iz yarfa'u Ibrahimu al-qawaa'ida mina al-bayti wa Ismaa'ilu. Seydina Isa mën nañ ne ab médecin la woon da doon faj ndax yàlla mu xamal ci alxuraan ne moom médecine ba mu doon faje sax nag kenn xamatut lu mu doon ndax moom dara fekk ku ay bëtam muuru gumba mu teg ko loxo day nga mën a tàmbee gis dara fekk koo xam ni ay noppam moo mënta dégg mu tifli ko mu tàmbalee dégg daana fekk sax nit ku faatu dee bañ jaga-jagate ngir suuli mu ñëw teg ko loxo waa ji jóg di wax. kon moom médecine bi ko yàlla joxoon faj mi ko yàlla joxoon faj mu kawe la moo xam ne ba léegi médecine agagul fa ndax nit ku faatu moom gisaguñ fenn fu ñu koy dekkale fi ne ci Seydina Daawuda ak doomu Suleymaan mën nañ ay àttekat lañ suñu borom wax ne wa Daawuda wa Suleymaan iz yaxkumaani fil harth mooy ay àttekat lañ woon ba tey mën nañ ne Seydina Daawuda ab soldaar la woon ndax suñu war a wax ne wa qatala Daawudu Jaaluuta ba tey mën nañ ne ñoom Seydina Daawuda ak doom ji Suleymaan mën nañ ne ay tëgg lañ woon ndax dañ daal liggéey ci wàllu weñ ñu wax ne wa allamnaahu san'ata labuusin lakum li yuhsinakum min ba'sikum mooy wàllu weñ Seydina Daawuda yàlla da ko nooyaloon lu ko neex mu def ko ci. Seydina Yuusufa ma ne ni moom ci jamono moo yoroon lépp lu aju ci wàllu économie ci buur bu Égypte Firawna moom coow moo ko laaj sax ne ko jox ma poste boobu ij'alnii alaa xaza'inil ard. Seydina Adama wax nañ ne daana bay Seydina Idrissa wax nañ ne daana ñaw Seydina Muhammad def na lu bare bari ci xel sàmm na commerce na def na yu bare bari kon yonente yi yàlla tànn ci biir nit ñi ñi gën ci ñi yàlla sàkk yonente yooyu bu dee kenn ku nekk ñoom yàlla def loo na la am métier ci métier yi nga xam ne ci bari ci noonu xëy na xeeb nañ ko wala rus nañ ko loolu day wane ne kon métier moomee métier mu tedd la mu baax la moo xam ni dara kenn waru ko rus kon loolu dañ ci dégg ne benn doomu aadama warut a xeeb benn liggéey warut a itam
bu dul sa def benn liggéey. kon loolu gàttal gi rek mooy gàttal waxtaan bi maa ngi ci jéglu bu baax. ma jeexal rek ci ne alal itam ni ma ko waxoon ci njëlbeen gi léeg-léeg mu doon fitna ci nit ki ni ko suñu borom wax am na ñoo xam ne seen yitte jëpp mooy adduna noo amee alal am na ñoo xam ni ci nun mu di sëriñ si sax boo ñëwee si sa laaj yëpp li ngay ñaan ak li ngay ñaanlu ci sëriñ si weesu wut ay milliards seen laaj mu baax ma waxoon na wax joo xam ni dama dégg kenn ci nit ñu baax ni di wax ne ak mbaaxam moo tax mu firee ko noonu ndax ñoom xamuñu lu bon mbir mu ñëwit prix mu baax rek lañ koy jox mais dafa wax ne murid yi gisaguma kenn ku fi ñëw di ma diis mbiri àlaxira mooy mbiri àdduna rek lañ koy diis loolu si daal ci mbaaxam dafa jàpp ne loolu kon murid yi seen xel daa daan fële loolu mas na ko teg itam ne murid yi dañoo mut jenn yi te ñu may àdduna mas na ko dégg noonu te loolu sikk la suñu yitte wartu doon addunay kese suñu yitte war naa doon àlaxira Sëriñ Tuubaa bu baax ma danaa wax ne jamono yu nekkee fële ca gànnaar mag ñam fa nekkaloon te boobu ñu tumuraanke lool ñoom mag ñi wax na ne booba ci la kenn ci mag ñi xëy si boo xam ne man de tey ku ma jox ma lekk ba suur dinaa faj sa aajo mais na mag ne ko fii faj aajo di nga am jëfu fi lekk ba suur moo fi jafe lekk ba suur moo fi jafe waaye faj aajo sëñ kenn ku ne mën na ko ci noonu mag ñooñee ba mbir ma méttee ba métti wax nañ la ci am ñu ko wax ci sëñ bopp ñu wax sëñ bi diis ko sëñ bi ne ko noonu ni ñu fi nekkee maanaam jëmmi sëñ bi ci moom ak ñi mu nekk ñëpp nekk ci tumuraanke te seex yi mu seexal ci réew ba kenn ku ne yaa ngi ci xéwal yoo xam ne kenn xamul nu mu toll mais sëñ Tuubaa boobu da leen wax ne leen xanaa xamul leen ne day àdduna ci boobu du dara ñaareel bi itam ëllëg yow mal xiyaam dama bëgg bu ñu fa demee kenn ku ne ci yàlla mas a liggéey doo ci kaw suuf ci ñi àtte jamono buñ la yëkkatee wax la nga def lépp ba ñëpp gis sa mbir ñu yëkkati keneen nee na bu ñu àggsee ci man nag booba dañuy tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoom laa defal muy waa ñenn ci njabootam nee na kuñ ci yëkkati wax bañ jàpp ne kii moom moo doon àtte jamono ci jamono ñuy jël keneen wax ay darajaam ak lim def ak lim liggéey ba jeexal dem ci keneen nee na ba mujj waa bërëb bi yëpp di laaj waaw kii ñii ñu yëkkati bu bëree keneen jiite ana moom fu mu war a doon sëñ bi nag ne leen foofee ba ñu fa àggee képp koo xam ne féete woo mu foofee féete woo mu fenn te loolee nekk ci àdduna di xewlu kese du ko maye sëñ Tuubaa moom daan wax ne nabbahtukum maa ala kaddin badali qabla an ara rizal mu'abbada maanaam xëyuma xëy rek am ngërëmul yàlla ak lii ma am ne xëyuma xëy rek am ndax leen di yëgal ne coono bu kenn xamul duñ toon laa def loolu daj na ko mës ta xewlu ci xewal yi nii moom suñ Bamba noonu nag buñ jàppee ne suñ Bamba yàlla da ko xen xewal yi jox na ko noonu ngir bëgg na loolu ñoo ngi ci jumte yàlla mu set lool moo tax adduna des na ko wut waaye des wut lu leew rek loo mën a amit nga doy doo ko ngir yàlla te jàpp ci te xam ne ñëwuñu fi ngir noos yàlla musal ci jàpp lool rek te defal na xéewal yoo xam ne ni mën a nekk biir jàmm yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf sëriñ bi waxtaan am na solo ba macha allah dégg nañ ci lu bari jàng nañ ci lu bari